asalaamaaleykum ñu leen nuyu di leen jaajëfal di leen dalalaat ci seen bi ngeen tàmm muy Sylla Techno seen bi nga xam ne moom moo jóg ngir tasaare lépp lu jëm ci wàllum technologie ci làkk wolof jërë ngeen jëf. tey nag astuce bi ñu leen indi tey pour yéen ñi nga xamante ne si yéenay réclamé di ñaxtu di wax ne seen connexion day gaaw a jeex pour ñi nga xamante ne si dañuy connecté woo données mobile muy pass internet Orange Expresso Pro Mobile Kren ainsi de suite. pour ñooñu la astuce bi pour ñooñu la concerné mais képp ku connecté Wi-Fi moom yaakaar naa du aajo ngay économiser sa données ak ainsi de suite. waaw astuce bi nag loolu la pour képp koo xamante ne si yaa ngi connecté au pass pour sa connexion gën a yàgg connexion bi yàgg sax pour jamono ji yombul mais pour maanaam ni mu daan gën a gaaw ni mu daan gaaw a jeexee mu xaw a wàññeeku astuce bi ñu leen bëgg a wan soo ko defee mën naa dimbale ci lu bari. waaw astuce bi nag ñett la. benn bi ci paramètre ci ñu koy defee deuxième bi ci YouTube troisième bi ci TikTok ndax daal la plupart TikTok YouTube WhatsApp mooy li ñu ëpp li ñu utiliser Instagram. waaw pour loolu première vidéo bi tey mi ngi concerné ci paramètre pour ñi nga xam ne dañoo yor Android. waaw pour loolu da ngay dem sa biir paramètre téléphone. waaw léegi boo demee ci sa biir paramètre téléphone léegi da ngay ñëw fi ñu def paramètre SIM et réseau. waaw léegi boo ci duggee léegi nga ñëw fii nga xool xam nga fii 2 SIM moo faroon nekk man sama téléphone benn SIM moo ci nekk léegi nga ok fii ñu bind Expresso bu dee Expresso la bu dee Orange fi ñu bind Orange nga bës. léegi boo bësee da ngay gis fii ñu bind kii léegi nga ñëw fii ñu def consommation de données des applications bii. nga dugg si biir léegi boo duggee boo analyser tuuti da ngay gis application yi ngay utiliser yëpp day taxaw gis nga soo wàccee nii WhatsApp waaw application yi ngay utiliser yëpp lay nekk nii léegi pour nga mën leen économiser gis nga bu dee WhatsApp la da ngay dugg ci biir WhatsApp léegi boo duggee ci biir WhatsApp nii lay def maanaam fii ñu bind données en arrière-plan bii nii lii maanaam boo ko bàyyee nii comme ni mu def nii ni mu activé woo nii maanaam application bi day jël loo xamante ne si yow doo ko gis quoi arrière plan lay doon ci biir lay nekk boo defee nag moo tax day toog yaa sa connexion jeex te doo xam da ko jeexal parfois. léegi pour nga mën économiser sa connexion da nga koy désactiver gis nga boo ko defee nii nga duggaat ci beneen application def nga ko WhatsApp nga demaat ci YouTube dem Instagram dem Facebook nga demaat ci beneen application ñaari WhatsApp la nga demaat ci beneen application bi nga def ko nii topp ko ba application yooyu jéem lii boo ko defee. def ko YouTube def ko TikTok yaakaar naa sa connexion néew mu dana gaaw a jeex de mais nam daan gaaw a jeexee dana wàññeeku lii première vidéo après dana leen defaraat beneen vidéo ci nan nga koy defee ci TikTok ak nan nga koy defee ci YouTube ak Instagram incha allah kon jaa ngeen jëf ci beneen vidéo incha allah jaajëf sama gaay